képp koo xam ne yaa ngi seetaan sunu chaîne bi di Touba Xassida TV ñu ngi lay ñaan nga abonné tey bés cloche notification bi ndax lépp luñ dugal rek nga bokk ci ñi ko njëkk a jot. julli di gannaaw bu ñu sante sunu boroom subhaanahu wa taala julli si yonentam ba sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi baal xaq ñëpp tey balu xaq ñëpp yàlla nanu yàlla boole jëkkal di dénk sunu bopp di dénk ak a laabire képp ku nangu ku ko dénk wala ku ko laabire sunu pas-pas sunuy wax ak jëf yëpp ñu teg ko ci taqwallah bu ñu koy wuy ji yàlla nu fekk doon dëgg-dëgg jullit di ndokkeel jullit yëpp ci weer wi nga xam ne ci la ñu nekk muy weeru rajab di weeru julli mi nga xam ne ay wax la ak i jëf tàmbalee ci allahu akbar jeexe ci assalaamu aleykum doonte assalaatu dana tekk leneen lu dul julli waaye julli gii ñuy wax mooy gi tàmbalee ci allahu akbar jeexe ci assalaamu aleykum muy jaamu yàlla goo xam ne amul genn jaamu yàlla gu tolloo ak moom daraja la ko waral bokk na ca yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax moo ne julli gannaaw bu ko duggee ci lislaam al islaamu mooy wax baati seede yi ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah su ko xasee ba wax lii firndeel kàddu yooyu ci ay jëfam mooy julli daf ko niroole sax ak keno yi nga xam ne mooy téye ab tabax ba du gawiku du daanu ñene ci biir du njëkk aw naaj ñene noonu la mel ci diine ji mooy farata ji suñu boroom jëkk gàll jullit yi moo ci jiitu yi ci des yépp yàlla daa yebal jibril alayhi salaam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko yàlla nee na yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyam wa lillahi ala annaasi hajju albayt xud min amwalihim sadaqa waaye bii di kii di julli nag moom daf ko woo ndaw la dem ba fa mën a yam mu yem fa moom yàlla jàllale ko ci coobareem ak kattanam ca la ko ko joxe wan ko fa lépp la ko tàmbalee kero ba at muy tukki ba bis penc di taxaw bi muy ñëw nag moom la àndaale moo tax moom la mujj dénkaane bi mu fi jóge ci suñuy gët di wuy ji borom bi subhanahu wa taala bokk na ca la mujj wax nga xam ne lam yoo tàmbali naa damm assalaata wa ma malakat aymanukum dénk na leen julli ak képp koo xam ne seen kilifteef ci loxoom la nekk mu di leen déglu ci wax ak jëf foofa it danañ fa xam seetlu fa am solo bu kilifteef am moom it moom julli moomu mooy liy tàggalee diggante jullit bi ak keneen ci lañ koy xamee moom julli moomu nag bokk na ci li ko tax a ràññiku ci ay moroomam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mi ngi mel ne bopp ci jëmm jiy dox jëmmi lu mën a doon boo daggee bopp ba tur ba day soppi ko dur tudd kam tuddoon ba ko subhanahu wa taala di jox julli nag daa fekk mu ne ci ay xat-xat yu méttee métti ndax ñaare ngi ni ñoo xam ne kenn ku ci nekk kenn mënu ko woon a wuutu ci moom ku dul yàlla am na ci ku tudd Abu Talib mi nga xam ne moo ko waajuram ñoo bokk lépp moom moomu ba muy tàmbalee woote bokk na ci ñi ko doon yiir bokk na ci ñi ko doon aar bañ ruse ko nga xam ne ku ko bëgg a tudd am xelam ci Abu Talib lay dem ndax cër bu ko waa dëkk ba joxoon ak waa tund ak bokk gi mu xëy dëddu ko ba mu koy dëddu it bu doon dëddu rek waaye dafa yóbbaale ci moom métit woo xam ni wii moo ko yàlla rek ko xam te kum doonoon moom it di moom doonte kenn mënta doon moom Abu Talib moomu bi mu demee ba nga xam ne dig baa ngi bëgg a agsi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa dugg fekk ko ci néeg ba mu nekk fekk fa ñaar ñoo xam ne bu yonent bi jëmee sa penku ñoom ñu jëm sowu te genn bokk gee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko bàyyi ne laa ilaha illa allah rek ma def ko aw lay wu ma lay layale ëllëg sa diggante ak sa borom ñaar ña fa nekkoon ne ko da nga fiy bàyyi sa diinay bàyyi ji ak sa diinay maam yi toppi waxe koo xam ne kii léeg-léeg sax alhamdulilah rabbil alamin nañ ko waxee du ma ca jaar
mu koy wax loolu ñoom ñu di ko wax ba daa mujj rek ne kon boobu bàyyi leen ma rek ma ne ci sama diine maam ja moom loolu la wax moom. yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne bu ma yàlla teree wutoon dey ma jéggulul ko fi bàyyeekoo te du jullit danaa jàkkaarloog borom bi tinu ko ba mu tin ma ci yow mii ndax taxaw boo ma tax ko kon lu ko metti woon la waaye nag yàlla moo ne woon maa kaana li nabii walladina amanu an yastaghfiru lil mushrikina walaw kaanu uli qurba wax gi mu koy wax ne laa ilaha illallah mu ta ko ticc ci la ko yàlla wàcceelab aaya na ko innaka laa tahdi man ahbabt maaru da ngaa yaakaar ne ku la soob rek mu mel na la soob déedéet dogal ba ñëw ñu teg ci jiir bu gàtt Xadija mi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ba ma ñëpp weddee moo ma gëmoon ba ma ñëpp weddee moo ma gëmoon ba ma ñëpp xañee seen alal moo ma joxoon alalam te it li ma jot a am ci ay njaboot it ci moom laa ko amee kooku day xëy rek moom itam dari dëddu jiir bu gàtt mësul sax diggante dara laata muy tàmbalee miis kee rek kii daal di faam mu mel ne kon ku ko yiir ci saa yiir amatu fa Xadija nag moom la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jëkk a yor bi muy wàccub liggéey moom Xadija amoon na juróom fukki at ak juróom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam am juróom fukki at ku ne xam na ne kon moo ko dëkk ñëw la Seydina Abbas waxoon ci jàngale pas-pas ak nu ñu toppi kilifa dañ ko ne yaag Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ko ci mag Abbas way bàyyi la ci moom ne moom mag fuuf de waaye nag maa ko jëkk a ñëw war ma jooju moom lañ jox tamit seen diggante ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon soxna Xadija moo ko magoon dugal ko ci alalam muy liggéey ba woote bi dikk mu wax ci kàddu yooyu mu ci wax kooku tam xëy rek guy ji borom mu jaaxle lool métit wu nekk ña ko rusoon ngir Abu Talib dañ na ña ko rusoon ndax Xadija mi nga xam ne am daa bari la woon lool barke dañ na disitu kenn mënu ci ndum kenn ku ci nekk wut ay soccu fas ko yéenee ree waaye yàlla nag moo nëmutoon ñu di ko ree fu mu jëm ñu ne àll fatal ma du fa kenn nanguutu jëflante ak moom kenn nanguutu wax ak moom kenn nanguutu ko nuyu te ku mu nuyu doo ko fay te moo ne mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci diggante boobu nag xelam na yar na ci benn dëkk bu den ak Makkal Mukarrama ñu di ko wax Taif mu ne foofa de ay bokki démb nga fa woon ak bërki démb ay nijaay sax nga fa te ma faa dem ndax ma am fa ndimbal ci saayir waaye ba mu fa demee lam fa jële kenn mënu koo nett li ci metti kon daal léegi fenn fu ñu jëm amatul boobu waxaguñ waxi dem Madina Munawwara diggante boobu nag la ko suñu borom ne su fii bañee faa nangu bu fekkee suuf si moom nii lañ mel wan la gannaaw ci zahir ak ci baatin ñëwal ci kaw ñoom dañ ne siiw saafonteeg yow gisanteeg yow kero la al isra wal mi'raj am isra wal mi'raj nag ku ko jàngat kon da nga ca fekk ne xat-xat bu nit mën a nekk su bàyyee yàlla ak boroomam ak boppam mën na ko ca génn ndax bu dul fii di faa nee na ëllëg dana am ñoo xam ne dañoo bëgg a lay yàlla ne ko gisuñu woon fi ñuy jàngalee pas-pas gisuñu fi ñu ko doon defe mu ne xanaa foofa rek nekkoon ci foofa donc moo fa newoon ci suuf alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha kon bu fii bañee fee nangu ci la ko yàlla terale nag yóbbu ko foo xam ne mosu fa yóbbu kenn te dootu fa yóbbu kenn ca la ko joxe julli kon isra wal mi'raj ku ko jàngat da nga ca gis bàyyi yàlla ak sa bopp waaye ku ko jàngat tam da nga ca gis da nga ca jàngat gis ca way dégg ci li nga nekk tamit lu baax soo bàyyiwul rek da nga gis bunt man xara al baaba wa lajja wa laj man talaba al amra wa jadda wa jadd dolli ca it saa su nekk ànd ak yàlla wéeru ci moom rek mooy li wóor fenn fu may mën a wéeru furut ci yàlla day ànd ak foofu gawe ko daanu kon
li gën a bari ci ñiy topp mboorum diine ak mboorum yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax nañ ne guddi tey gi ci la al isra wal mi'raj amee woon wuute daal amagu ci wala fii sa gut bokk su ko defee nag su boobaa lañ ca war a jàngate mooy màggug julli ak muñ ak jom ak way te xam ne ku tedd ka fa mu jaar duutu yomb nit di fa jaar wala aw nit sax duñ sañ jaar di fa jaarale te kenn mu xam ne kon li des mooy dundalal ko sunnaam soosu dundalal ko faratas suñu borom soosu mu gàll ci moom ndax kat nee na julli su ëllëgee su nit ki roogi rootee bañ di ko laaj moom la ñuy jëkk a seet ci ay jëfam gannaaw bu ñu seetee pas-pasam te pas-pas boobu julli bokk na ci li koy firndeel ndax day dëkk ak nit woor am na ñoo xam ne weer boo weer wi dellu si lay doon duñ ko miin aj màkk am na ñoo xam ne duñ mës a aji ci seen dund ndax amuñu ko mënuñu alale jigéen na asaka it am na ñoo xam ne yàlla joxu leen ko daa joxañ ñu di leen ko jox waaye kii moom fu way mën a nekk ak melokaan bu mën a nekk mën naa am gu tolloo ak moom suñ bu mag bi ñuy jàngal ne am na juróom-ñaari melokaan yoo xam ne li feeg nit a cay man benn julli wàccagu ko ba ci jëkk mooy taxaw nii ma def nii ba ñu wéeru fenn mu ci jiitu di def li muy def lépp ci coobare ci jëmmi boppam su ko munut te mën a taxaw wéeru fi benn mu di ko def wàccagu ko su ko munut te toog mën ne dojj bañ a wéeru fenn mu def ko su ko munut te mën a wéeru ci la wala ci ab xer wala ci miir wala ci keno jullee koy xaar foofu su ko munut te mën a wéeru ma ngi ko fay xaar na ko def su ko munut te mën a tëdd wetu ndeyjoor na ko def su ko munut boo tëdd jàmm wetu càmmooñ man ko na ko def su ko munut te mën a jaaxaan bokk yi julli day topp nit ki ba jaaxaan féeg mi ngi mën a jaaxaan julli gi wàcc gu ko kañ la koy wàcc suru gerootee te nee nañ moom la ñuy jëkk a seet li tax nit ki ñu di ko jëkk a seet ci moom lay gën a mën a mokkal su ko mokkalut yi ci des mu jël seet waaye su ko mënee ànd ci ak pëstéef yekk des yëpp mën nañ ko bañ a seet ndax luy ñëw par at la ak loo xam ne mën na ko bañ a war yàlla noonu yàlla dafa dëgg topp te xéeg na ci boppam di ci ndokkeel jullit yëpp it ci kenn ci ñi nga xam ne Sénégal ji lañ feeñe jamono muy Alaji Mouhamadou Fadil moom it ci bis bi la ko suñu borom indi woon ci kaw suuf nee na nag moom la tax mu fonkoon ko lool di ko fàttaliku di ko dundal mooy ci la ko yàlla boole ci ñi war a liggéeyal Sëriñ Tuubaa loolu moo taxoon mu fonk ko lool def ko ci dundam ay at kon bokk yi jullee nga noonu di ndokkeel jullit yëpp di ñaan suñu borom subhanahu wa taala ñi ñëw te bis bi yëkkati leen ak bisu dem bi nga xam ne ñu ko doon fàttaliku jàmbaar Alaaji Mouhamadou Lamine Bara yàlla na ko yàlla yeesal yërmande dem ci kawam ndax liggéey bi ngeen fi gis waxoon nañ fàttali woon nañ ci keroog nam ko fàggoo ci kattanu suñu borom ba mu mel nii mu mel na ko ñëpp ñaanal yàlla nañ ñëw ci jàmm dellu ci jàmm te lu ñu fi def ci jàmm yàlla na ko suñu borom nangu yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin képp koo xam ne yaa ngi seetaan sunu chaîne bi di Touba Xassida TV ñu ngi lay ñaan nga abonné tey bés cloche notification bi ndax lépp luñ dugal rek nga bokk ci ñi ko njëkk a jot